السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله هو يا رزاق يا مرجي التبه بي وصق يمكن أنا عليك أشياء عاجلة بشي مع مرجي حتى أقيم لدين الله أركانا يسر بيوعي توبة وحميني وقيني هذا الوراء وتدب اللي سمع سكانا كالسماء والأراضي والهواء بيا مشارك ليرب مسكون أجيب سليف من حسن لي مهم وطوكا بحمدانا سمع أرقاب مهتمسون سامح مسلمين الله محمد آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي سيار نيب والمعبد الخديم والتربية الروحية والمدرسة الخديمية نعمود لاج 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 بو أم فرغ دك دك غوي تباخ دك غوي مبو خمغا بو خولي salafi si biñ duggé sénégal ci tam liko ci ibad rahman yi mana ñom dañu ñew yitté wo rek né yeen li nga ñur baxut buñ dé andi buñ dé justifier seen waxja ñom liñ xam ci ru lo xamné lënd na ci ñoom wala gis nañ ne wérut ci mbedd mi mbolom mbedd mi loola lañuy jël dal di koy scénarise ci ñëpp dal di ne daal lii nga wërta am wërsu ko séraan ko ñu koy séraan ak ñu koy def benn lañ xam nga wërsu ko séraan dëgg la waaye ye sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamne mom la yalla yendi won yalla dafa wax na mom ne ko lasta alayhim bi musaytir yidi polin inna ilayna iyabahum suma inna alayna hisabahum man kat ci man dañuy del ci mom ma len di regle wa rasul ila blakh ak yent mom dara warugul moy wax do kuñuy wax al hakim at-tirmidhi bokut ak al-imam at-tirmidhi muhaddis bi ki muhaddis la way souben ki bi la mo def khar as'ilatu khatm al-awliyat ibn arabi tontu ko ñu tuddi te ko khatm al-awliya te ko am solo ko dafa wax ne wi fi udun ila sabil rabbika bil hikmati wal mawhidati hasana wajadilhum bil ladhi hiya ahsan mu ne hikma bil hikmati neena fofu moy ki ngay wo nga baña yaakar ci mom mu uyu bi ngi koy wo neena bu yaakar ci mu uyu yow dal wo ko rek nonu wo ko ci wone li nga yor masanis bu nga yor waye bu japp ne da koy jël bu yaakar ne bu japp ne da koy jël waji di nga diko garal sa marchandise bu ko xol bu am yaakar ci ne dana jënd yamalel ne dana jënd ak du jënd yo dal li la war moy nga garal ko mu xol bu yalla dogale mu soxla mu wax ak yow mu soxla mu dal ci bañu wax ak yow lolou ñoko xolé mané lolou afam so lol ndax sa so woy nit yaakar mu wuyu bu wuyu wut dama dañ ci am naqaru xol donte ne sax man nga am dalba ba ko xariñu du ko xam kon ñom service yi bobu ñi wax ci société bo xamne ñi ëpp jangunu demal isbitu demal arab sourit ni ni société sénégalais bu mel na lañ mel dem na ci isbitu ci benn ca wudu asar ca Hussein dugg ci xawma ab maktaba la xawma du maktaba ya xara am magasin la xamna ya xamna yor koor ndaw so xane ma nga muhajjiba dafa muru nonu ana ka du ngay feñ dal di tal ay bënd ci ray man yo bi nako so soxna ci yow asar gi ni jégela kon yow xamone li deex koor xana bu ko xamul xana war nga ko mëna laaj ko ci asar tane mi ci tur asar muru non
kooku mu mokk ci nga ci marché wax bi ci marché ya occas bi ci bi zay occas bi nga xamne zay la zay la occas ab dok do ko simbal tuddi won fi ci touba ma sunu ma nga bur bu karam gor karam do nga feñu karam karam gor ke feñ wër def ci muy muy ab ab place bo xamantene day jay ay ay tisé ay ndimo mo def la lamb bo xamne de shop ko couleur yi da koy foncé ba bare bay dem ni ko ma ko sonal ci yow li di lamb bi yow jikul ci yow ni nga muro ni mo nepp def lamb bo xamantene wana ku jënd tisé bi bu gën né dox ay mètre ci ma dem da na gis né lolou la jëndon ak lim ngeen bëggut légui nak société bu mel non xamné société bu jangut la nga dëkk rek nga dëkk nak né nak bu gën nekkur ci li ma né wala bu gën depp wut ak télé bi yeen kon ay yëf ngeen koku dëgg la go xamné dëgg la kuy mabbu bu dé sax dëgg la dëgg ti ab société bo dé xol bu dé na bu dé da nga jangi bu ñew li ñu biro qawmuhum isara jamo ilahim ma'lum yahru li la fi lay sub sëri ci moy da nga wara xop gaay wax li na gaay da melni li ñek li gënu teñ ko jëma soppi waye ni ki lu mu nek lu mu gëna digëna di boné ko yow li nga nek du deug da dan ko saga mom fa yorek la wala tu ya dilu akhira bi ila bilati hi ahsan moy kon bul ne ko li ngay jamu xerem la bul ne ko li ngay jamu bax sallallahu alayhi wasallam ñoy madina fek gaay di waral yahudi di waral sayyidina musa buñ koy waral ci ashura wa wala ñe ko ci kilo sayyidina musa mu ci won ci ah kon de man ma ci gëna yey kon dal koy wor nga xamni lola mom ci nu bo nga lay xol ci na musa annabi musal way xolul ci aade yahudi nga xamantene ngir nangul yahudi ngir ñu man ko nangul lakum dinukum wa li din kala kana kan ko na nangul borom je du tax nga ñew ci la ci sam la sam borom ne ñaar ñu bokku nday lañ te bokku ñu bay ke sant jaay ke sant goob lu waxtan wi neex neex kenn du ja sant wena sant wax kon deug nguy tabax moy nag dik ne ah nonu ko señ tuare dafa bu gi doon yépp nga xamne da nga nit nangul gaay yi liñ ne boy nangulé liñ ne ba nopi nak ci biir lañu ne naan ah bu mi di da mel ndax na fagg bu ko to tulim fagg moy da fënd nga ne mu di xana fagg na ñu ne ah nga ndax nga ne di mu mi makka la joggé jar madina ba ci Sénégal ñu waaw nga kon xana ko kon war na fagg tak bobu moy réserve bi buñ fi gaar la de wax deug yalla ci war na fagg ndax wutu am sax ay digal gi ak ki xaxam waaw ñu na waaw bu xali tane waaw ñu na ko content dañ ko tan xaxam ak digi bu ñu nopi gup ko wala rocci ko ya waaw man nañ ko gup sax xey rocci mo dooti am gënal way gup ko moy nga ko ndox ak sa bu yam rek xamne do sonu ci pour mo lolu boko waxe borom xam xali dañ nangu koku moy mu jeddi faaw mu nek mu hafiz nangul gaay li liñ ne muy ñoom la nekkuleen ko dakkal ñu dakkal la nga yor
xafisa ngok mu jeddit nak ci biir lañu ne buñ waré bañ nangul la né yow nango gal liñu ne nga ne waaw nga taal ab lamp ci neeba ñu ne ah ah way yow mudul na sa nagam ah yow gat nagam defal nagam boobu dëgg de ñoom daal yëg ni ko ñoom xamuñu woon ne kat nangam ngi doon xew ci biir neeb bi waaye sa lamp ba leeral na leen lamp ba nag doo ko jëkk jëkk ne ko xay ko ne ko jëkk ne ko xay seen wër ya dañuy gumba da ngay jël lamp di ko taal ko ci sa pos nank ñu ne ah gaay li leen doon ku si ñu xool mel ne da ngaa seen sa borom ah yëgata mene problème ab lamp la ak leer la ñuy nitu di nitu di nitu ah way sa sëñ bi leeraloon doon li nga xam baax na bi leegate dañ ko génne di ngay génne nank di ngay nank bëri di ko muyen ba mujj nak mo ne fa nga fas dans bima tu umar wa aridu an jahilin loola nak ne fang jënd dal di fën kay ni de comme leer gi ñu ko am na ñëpp dal di bëgg fi di gëss nga xol way xol garab gi ne mel leeral la garab gi da mi doom ah gi xol garab gi da mi dekk nangam nangam yena jayen bu ne wat te ñu mossi garab gi ci nga nangam ngeen ñi dal di juddu koku mu hafiz wa mujaddid loolu moy deug go xamne day tabax waye du mabbo deug ngoy tabax te du mabbo moy deug mu hafiz wa mujaddid dialectique la entre dualisme bobu am ci digënté bi mu hafiz wa mujaddid mu hafiz do mu am mujaddid do am ñoom ñaar ñepp yand waaw lool nak deug go xamne nak day mabbo moy waji da dikene dikene mom day yeesal bo nopi teru nek mu hafiz koku deug gu yo mabbo la wala xamna ci teunk kon laj bangoko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.